alhamdulillah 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جل القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه سميع البصير والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر mbokku àdduna yi siifur fii ci seen chaîne bi ñu tuddee Malben TV ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah fu ñu mën ne ci àdduna bi di ñuy siifur di ñëw gi yéen ci li nga xamante ne mooy weeru rajab mooy ban weer mooy weer bi nga xamante ci lañ rañaane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ban weer mooy weer bi nga xamante ci la julli wàcc mooy ban weer mooy weer bi nga xamante ci la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu juddu mooy ban weer mooy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal ci la juddu loolu nag rañaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne lépp loo xamante ne rek yàlla mu ngi ko doon jëmale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koy jaalee ci Jibril alayhi salaam xam nga yonent bu ne dafa toog di ñaan boromam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla defal na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda dinañ la jox ba nga gërëm te ba léegi ñu ngi koy jox képp ku bokk ci xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bépp muy wilaayat wi nangam ñu ngi la koy jox kon ci loolu nga gis aaya ji ñëw ne subhaanallazi asra suutu isra mooy rañaan mooy la mu tukki guddi moo tax nit ki buy tukki guddi rek kooku rañaan la subhaanallazi asra bi abdihi leylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ci kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan nag nga xam ne foofu lañ ko tuddee abdallah mooy lan jaam bi yàlla moo rañaanee jaamam kay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole ko Jibril la mu ànd ak moom weeru rajab guddi goo xamante ne muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar mun nañu naan le 26 ci guddi le 27 muy la voyage de nocturne mooy la voyage nocturne mooy tukki guddi voyage guddi ku ànduloon Jibril moo ko yoon ci tukki gi ànd ak alburaax bu muy ànd ak alburaax dem na ci asamaan bu njëkk fekk fa Adama dem asamaani ñaareel fekk fa Isa dem asamaan ñetteel fekk fa dem fa sama ba dem ba si fekk si nga xam ne mooy yonent yàlla Moussa foofu nag mu doon coow li bi mu agsi si yonent yàlla Moussa alayhi salaam xam nga yonent yàlla Moussa dafa ñaanoon boromam ne ko man la ma bëgg a gis yàlla ne ko lan taraani mu ne ko lakin unzur ilal jabal mu ne soo ma bëgg gis waaye xoolal si doj bi kon nga gis ne yonent yàlla Moussa bi mu demee nag yonent yàlla Moussa mu dégg muy ñaxtu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii di Jibril kii li muy wax mu ne ko kii de dafay xulóog borom mu ne ko ndax la mu ne ko parce que daf ne yàlla moo mun a gënale lim ko man ñaanoon naa ko waaye mënuma ko may ba mu demee nag ba wiññeeku ci tukki gi guddi gi loo xamante ne daw ay junne at la ci benn guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko bi mu demee ba àgg mu jox ko juróom fukki julli
mu ne ko boo demee sa xeet nay def lii ba mu ñëwee ci yonent yàlla Moussa mu ne ko lu mu la jox mu ne ko mu dañ ko kumpa parce que jaaroon na fa dem kon bu ñibbi ñëeku na il faut mu laaj ko mu ngi mel ni ngay tukki ma jaar ci Moodu mais wu ñëw ko jaar ci Moodu ne sa tukki ngi naan neex na loo fa indaale mu ne ko jox na ma lii de juróom fukki julli mu ne ko demal sa xeet duñu àttan li mu ne ko man sama xeet ñaari waxtu yi bu jant bi di fekk ak buy soog te mënuñ koo matal kon nga gis ne am na ñoo xam ñu nga otewu jullit waaye ndekete ci xeetu yonent yàlla Moussa lañ bokk ci diinam ji lañ nekk buñ jullee buñ xëyee julli suba dem liggéey buñ wàccee duñ julli benn waxtu ba mu wàcc julli timis muy ñaar yooyu kon nga gis ne diine julli moom ci diine yépp la amul diine julli waaye nag diine gën moom la yàlla gën mooy lislaam bi yonent yàlla wax sallallahu alayhi wasallam mu jox ko keroog bi ñëwee ci guddi googu mu ne ko juróom fukki julli duñ ko àttan mu dem ci yàlla moo sàkku mu wàññil ko mu koy wàññi ba mu des juróomi julli mu ne ko dem ak sa juróomi julli yi mu ne képp koo xamante ne julli na ko dina am ngéneelu ku julli juróom fukki julli sa xeet te gis nga juróom fukki julli yooyu ba léegi ñu baax ñaa ngi koy julli boo demee ci téere baay bi ñuy wax ziyaadatu jawaahir mu ngi ko fay wax di ko fay farafànc julli bu ne boo jullee suba boo jullee fajar julli suba ñaar rakkaay yoor julli avant tisbaar ñeent rakk après takkusaan ñeent rakk avant takkusaan ñeent rakk takkusaan ñeent rakk après timis ñett rakk après timis ñeent rakk avant gay ñeent rakk boo pare safa witr soo ko boolee yëpp dafay jox 50 te loolu kon ñooñu wala Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu ngi koy matal ci guddi googu nag nga xam ne nuit 27 ci la boroom xam-xam yi ci la tënk nag benn tënk boo xamante ne bu mat muy kaaf lañ jël ak zaay muy kaaf ñu mas ko fatha jël zaay def ko mas ko damma muy leen muy kazzu mooy lan mooy 27 kazzu kaaf 20 la zaay 7 la 27 moo tax ñu tuddee ko laylatul isra mooy guddi rañaan nga waaye kazzu rajab mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci rajab ñaar fukk ak juróom-ñaar kon ci rajab afwan kon loolu mooy kazzu rajab loolu nag dëppoo nag kooku di Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké juddu si xool ko moom Mawlana Cheikh Ibrahima ne leen yàlla boole ci benn weer bàyyi juddu ci fukki fan yaak juróom fale Cheikh Mouhamadou Fadel juddu si ñaar fukk ak juróom-ñaar kon nga gis ne weeru rajab képp ku si juddu da ngay nekk koo xamante ne kuy feeñ nga kuy ràññeeku nga askan boo bokk danga fay ràññeeku te buñ la wax mun nañ wax Léopold Sédar Senghor ci la juddu am na ñu bëri ñoo xam ci rajab lañ juddu ñoo xamante ne parce que nag wax rajabul fard la waaye nag dama ne rajab nag yoru moo leen Cheikh Ibrahima mis la rajab googu nga xamante ne li ci xewoon ci rañaan gi weer boobu weeru julli la weer boobu anniversaire julli la kon nañ fonk julli bu baax rawatina képp koo xamante ne da ngay oote woon ne taalibe tijaan nga rawatina képp koo xam ne da nga ne yaa ngi ci biir fayda bi loolu yëpp kon nañ fexe ñu xam lan mooy rajab su ko defee ñu gën a mën a fonk weer boobu gën koo mën a taxaw gën cee mën a jaamu yàlla te weer bi nga xamante ci la li yàlla wax ne wala li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo gën a màgg si jaamu yàlla yi muy julli te alquran wax nañu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar gis nga julli dafa nekk loo xamante ne mboolem ponk li sax amul looy def te amul julli te wala lépp looy def mu ngi si biir julli soo taxawee julli koorang ci biir soo taxawee julli ji azakang ci biir soo taxawee julli aj màkkang ci biir julli kon léppang ci biir julli nañ ko fonk julli mooy li nga xamante ne moom la yàlla gën a fonk farataal parce que bañuy si fonk lislaam sax bu ñu ne iqaamu shahada an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah liñ ci teg iqaamu salaat kon nit ki ginnaaw bi mu taxawee wax baatu seede yi julli foofu julli nga gis ne or weeru koor am na charte yoo koy defee aj màkka am na charte yoo koy defee joxe azak am na charte yoo koy defee mais julli moom tànk yaa ngi dund da ngay julli xanaa jigéen ko nekk ci ngànt rek lañ may du waaye ku dul kooku heure bu ne julli jàng war di julli kon nañ leen fonk julli ndax weeru rajab bi nga xamante ne ci la yan la rañaanee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam jaar ci asamaan
fekk fa ñii ñoo la wax ni jaar juróom-ñaari asamaan yëpp dem ba fi nga xam ne mooy sidratul muntaha kon yooyu nga xamante ne aarifuna billahi mën nañ fa àgg kon moo tax maa ngi dégg ci benn kaset signal yi bu ki waxee mu ne ko fii laa mu ne yem ak yow mu ne fii des mu ne mun fa àgg nde tey saan ndeysaan fi mu ne ñi ñaa ngi àgg ba passé foofa kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu teraanga ci àdduna yàlla musal ñu si gàcc àdduna ak ci àllaaxira yàlla dimbali ñu dimbali suñu kilifa diine yi di ñaanal suñu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass yàlla yokk ko ñooy di ñaanal suñuy waajur yi aussi yàlla may leen wér ci barkeel leen ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu ngi tàggatoo fi yéen di leen jox rendez-vous incha allah beneen yoon seen mbokk Mokhtar Sylla Al I'lam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu